Salam sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Alors tey ñu leen di dalalaat seen chaîne YouTube perso astuce ñu ñëwaatoon ngeen ci beneen sujet muy comment faire pour créer un compte Facebook. balaa ñuy tàmbali fekkee ku bees nga ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné like partager. pour def loolu nag c'est facile da ngay ñëw surtout ci page Facebook ci application Facebook bi nga cliquer ko. Ensuite nga ñëw suuf fi ñu def créer un compte nga cliquer ko. Ensuite mu isil la page bi pour nga créer compte wala bu fekkee ni que yow mos nga am compte mën nga ñëw fii nga def c'est déjà un compte. bu fekkee mosoo am compte nag mën nga ñëw si kaw nga def démarrer. pour ñun nag dañuy ñëw si kaw ñu def démarrer. ensuite ñu ñëw fii nag ñu def suñu tur ñu def Papa Omar. ensuite ñu ñëw fii ñu def suñu sant. ok ensuite ñu ñëw fii ñu def chiffon. léegi nag boo bàyyee xel boo xoolee ci kaw ñun Papa Omar Cissé lañ def mais fii boo xoolee moom Papa Omar bi moom nu ngi ko bindee dafa def PA defaat PP te ñun binduñ loolu. léegi nag kon ni ñuy def dañuy ñëw suñu def utiliser un autre nom mooy ñu utiliser beneen tur parce que tur bu ñu tànnal ni neexuñu. li ñuy def mooy ñëw fi ñu def perso astuce. léegi nag bu fekkee ni que yow tur bu mu la isil foofu noonu comme laay nga tur boobu mën nga continuer ak tur boobu. mais bu fekkee ne que laay goo ko mën nga ñëw fii tamit nga def sa nom de utilisateur ñu def perso astuce ñu ñëw ñu def suivant. ensuite mu laaj ñu suñu date de naissance ñu def suñu date de naissance. ensuite ñu ñëw fii ñu def définir ñu def suivant. fii mu pose ñu question ba xam kii tijji compte bi góor la wala jigéen. bu la neexee itam nga préféré ñàkk wax góor la wala jigéen mooy nga cliquer ci suuf. mais ñun ñoom dañuy ñëw gis nga boo cliquer suuf lii la isil mais pour ñun nag bàyyi ñu cliquer def na góor mooy créer compte bi ñu def suivant. ensuite mu laaj ñu suñu numéro de téléphone. ñu def mooy ñu écrire suñu numéro de téléphone. ba léegi tamit am nga beneen méthode mooy nga créer sa compte bi avec sa adresse email mooy si suuf bi nga cliquer ko créer sa compte avec sa compte email mooy ñun dañ koy jàllale ak suñu numéro de téléphone te ñu def suivant. lii méthode yi nag da lay dimbali pour ëllëg boo bëggee récupérer sa compte mu yomb la. léegi ñu pause ñu def suñu mot de passe ñëw. léegi def nañ suñu mot de passe dañuy def mooy dañuy ñëw ñu def suivant. ensuite mu indi ñu passe bi pour ñu enregistrer suñu information wala ñu bañ ko enregistrer. mais li mu lay conseillé fekkee mobile bu nga nekk di use yaa ko moom dama lay conseillé pour nga enregistrer ko because boo bëggee connecté waat sa compte bi information yi fekkee yaa ngi ko enregistré sa mobile duñu la dimbali pour connecté bi yomb la. bu la neexee tamit fekkee nekkul sa mobile mën nga def plus tard mooy comme da nga nekk di connecté sa mobile jàmbur. ensuite mooy si la page bi nga ñëw nga def accepter nga accepter condition Google yi ñu xaar moo cherché. ensuite fii Facebook dafa am lu mu retrouvé mooy man information yu ma joxe même information yi am na compte boo xamante ne même information yi nga si nekk. léegi nag mu proposé ma def trouver mon compte mooy dafa am compte bu ma bëgg récupérer mais dama ko xamul ma def trouver mon compte bu paree moom dana ma aider boo xoolee message bi si kaw nga def. mooy bu fekkee maa ngi am na compte bu mu doon use mais understand ma ko comme information yi ma si defoon understand ma ko man naa laal bu bula bi. ensuite moom dana ma aider pour ma jotaat si compte boobu noonu. te bu fekkee ni que amu compte nag maanaam comme information yi dafa tombé rek mais nekkul amoon compte boobu noonu mën naa def non créer un nouveau compte. léegi pour ñun nag dañuy ñëw ñu def créer un nouveau compte ñu def non créer un nouveau compte. ensuite ñu xaar mu recherche tuuti nga ñëw fii nga bës accept jeex na. léegi ñu ñëw ñu def ignore fii dañuy proposer pour ñu def photo profil
mais dañuy def ignore pour ñu mën ko résumer rek. ñu defaat ignore encore ci suuf, ignore encore, ensuite ba léegi ignore. dañ ko bëgg résumer ndax mu gaaw tuuti. fii mu propose ñu pour ñu confirmer ak suñu email, mais ba léegi ñu def ignore. léegi jeex na. voilà kon gars yi tey li leen usi loon ñu leen di jox dig dajee si beneen yoon si beneen jàngat. bu leen fàtte abonné leen encore une fois, like partager. jaa ngeen jëf.